na ko. dëgg la. moo doon dund France. yàlla boole ko kenn Sénégal. teg seen projet tout se passe très bien seen ngoro dàqu ngoro boo xam ne man gisoon naa ko ci kaw suuf. dëgg la. ba yàlla dimbalee waa ji parce que ak projet am ak ndaw si ba ñu am ñaari doom Sénégal. def tout ba indi ko bitim réew. dëgg la man li ma njëkk a wax dafa grand man ba ma jëlisee soxna si à l'aéroport. ca la sama xel ñaaw parce que ni ma teeroo sama xel daal dafa ci ñaaw daal. tu vois ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko d'accord bon en une année motagul 1 an jàpp 7-8 mois. kayit ndaw si ba lépp pare tout ça. donc mu commencé gis changement ci ndaw si. ci ndaw si. donc waaw. donc bon ma expliqué ma d'un coup. bon finalement qu'est-ce qui s'est passé ndaw si mun daal changement bi daal mu gis ko li mu ci doon njort yëpp am. mooy que doonoon nañ ko ko wax parce que moom dafa gumboon toxlu ci mbëggeelam ak ndaw si li mu ko woon Sénégal. dëgg la écouté plus personne. donc këyitam yi pare nañu tout ça tout est nickel. ba ndaw si dem ba sàkku aussi defaat un 3e enfant foofu ci Paris. donc histoire bi nag li ko lëndëmal trop nag mooy li mu bootu woon ci suuf la ñu comprendre. d'accord. donc finalement ndaw si a pris les devants. mujj si ci gën a gàttal rek mooy le gars s'est retrouvé dehors parce que ndaw si dem na ba changé. waaw parce que boo seetloo Europe fii jigéen dañ koo teg ci kaw. tey bu doon Sénégal la xewee tey jii ci ku jigéen ki dina génn dem kër waa këram mais pas ku góor ki mooy génn parce que alalam la mais fii nag bokkul. voilà fii Europe noonu la mel dafa métti trop. aussi tamit goro yi dañ ciy joué goro yi aussi dañ ciy joué parce que jaral na leen ñuy dem fu nekk jaral na leen ñu teg ci seen loxo jaral na leen parce que goro yu bëri dañuy tas sëy dañ ko wax te dee goro yu bëri parce que man am na cas yi nga xam ne dama koy déglu cas yu bëri ay goro ñoo ciy nekk naan comme tey jii sama doom tey boo takkee kii tey su ma deewee du ma tàlli tey jii kii du kii waroo sëy kii kee nga war a sëyal lépp goro yi am na goro te waxuma ñu goro yëpp mais am na goro yi nga xamante ne jaral na leen sax ñu dindi seen sër dem defi lu bon uniquement pour que rek ñu tas sëy seen sëyu doom parce que yéenewuñu seen doom mu sëyal ki muy sëyalu yéenewu leen ko te loolu dafa yàgg fii si suñu dëkk bi dafa yàgg dafa yàgg. wax ju wér. donc finalement le gars s'est retrouvé en justice avec sa femme dafa xëy rek gis lettre justice donc ndaw si di ñaan divorce lui il a rien compris mu dem benn yoon mënatul dem ñu xamal ne ko maintenant effectivement yaay génn kër gi mu ne mais man damaa xamul lu may def bay génn sama kër. mais bon comme y a une demande de divorce y a une demande de divorce donc il faut que un des deux génn kër gi effectivement bu daam kuy génn ay ku góor gi toujours la. mooy génn parce que fii loi bi la. il s'est retrouvé ba mu nekkee nag ba retrouvé SDF. eh bien là ci laa ne ko nag indil nga ma liggéey. voilà donc maintenant ci biir loolu yëpp après en étant SDF liggéey beeg lépp a yàqu. donc nekk ci problème bu rëy. mais ci suuf ndek yaay jaa ngi ci suuf goro bi. comme si dañuy lépp goro bi bu nekkee ci suuf xam nga ni intérêt personnel moo ko fa tax a toog. parce que yaa ji goro gi mi ngi ci suuf ndeke. non am na goro yu bon quoi ngeen baal ma ne goro yu baax yi ngeen baal ma ne waxuma leen mais dafa am ay goro yu bon tey jii am na jigéen yi nga xamante ne tey bu ñu génnoon tey wala góor yi bu ñu génnoon tey di wax tey ci seen goro yi ngeen ne déedéet maara day taali lii du dëgg te dafa bëri trop. yàlla dogal goro bi ñëw France. goro bi ba mu ñëwee gisante waa ji romb ko ci mbedd mi mu ne ko mais mère mu ne ko mais écoute am nga fi nga nekk dégg naa yaa ngi sa kër sa mais toogal foofu c'est bon mu ne ko yow loolu ngay wax dama foogoon tu vas essayer waxtaan ak sa doom c'est si wu sara léegi nag maintenant mère bi maintenant goro gi bon du fay gëj kër ga nag mu doon mu doon je peux dire un hôtel. maanaam bu jógee Sénégal am na fu mu nekk aisément tranquille donc waxu ci taw donc ce qui veut dire que elle est impliquée. lii da gën a yàlla. bah oui. ba pare aussi tamit seen doone ma conseil yaayam dégluwul yaayam
comme yaayam ñoom ñaar mu ngi jàppale yaayam comme ça veut dire que mu ngi déglu yaayam ay conseil yaayam lay déglu. ah oui déglu na ko bu baax parce que man affronté naa leen et j'ai vraiment vu que ne ko boy na ñëw épinglé ko boo ko soxlee mi ngi ñëw suñu doy na waar grand yow ne te fatigue pas dëgg la aha léegi man dama bëggoon nga sànnil ma tuuti comme ni ma la ko waxee rek après man ma jël ñeneen ñi après ma jëlaat yow grand yow moom